ذلك فليجربي وما يجربي بابي تقرب. asalaamaaleykum mbokki Ndar asalaamaaleykum mbokki Sénégal Serigne Touba Khadim Rassoul jàmbaar ji nga xamante ni si jàmmi diine jàmmi Sénégal rek moo ko musa ñor ba waraloon mu julli ñaari raka fii ci Ndar ñaari raka yooyu nag nekk loo xamante ni chaque année dañ koy célébrer dundalaat ko fàttali ko doomu aadama yi fàttali ko jullit ñi mu waral jàmbaari Serigne Touba jooji nga xamante ni si mooy Serigne Sidi Mbacke borom xaas daal di ci initier caravane de la paix jàmm ñor ko moom mi nga xamante ni si li yitaloon Serigne Touba Khadim Rassoul danga ko yital ci diine danga ko yital ci Sénégal ba tax na je disais tantôt que sociologiquement la paix désigne l'attente amicale de tous individus qui composent une société. Elle n'implique pas l'absence de conflit mais une résolution systématiquement calme. Habitants de la ville de Saint-Louis, des villages environnants, votre attention s'il vous plaît. L'événement du siècle, l'événement du 2018, le 5 septembre 2018, ici à Saint-Louis. Mesdames et messieurs, bis la boo xamante ni si kenn waru ko raté, bis la boo xamante ni si képp ku jàmm ñor, képp ku Sénégal ñor, képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah, képp ku Serigne Touba Khadim Rassoul ñor ngir mu xeex ngir diine, ñi ngi lay woo ci bés bi nga xamante ni si mooy caravane de la paix nekk le 5 septembre 2018 fii ci Ndar jàmbaar ji nga xamante ni si mooy Serigne Sidi Mbacke borom xaas taxawalu ni mel ànd ko ak taalibe yi ànd ko ak jullit yi ànd ko ak waa Ndar ak képp ku dëkk ci li wër Ndar ànd ko ak képp kuy jullit kan moo initié lu mel noonu jàmbaar ji nga xamante ni si moo ni dund si Bamba dee si Bamba dekk si Bamba kooku lan naan avocat de la vérité pour l'unicité de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul Serigne Sidi Mbacke borom xaas Serigne Amar Fall mu Serigne Bara Khadim Rassoul mooy baayam soxna Bintu Sugu mu Ahmadou Tasrif mu Serigne Jéeri Wadaan mooy yaayam Serigne Jéeri Wadaan moomu tudde na fukki doom ak ñaar ki nga xamante ni si mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul te gisagu ko Serigne Sidi Mbacke borom xaas wax ju am solo ndaxte nee na képp koo tane te dimbali woo ko soo ko gisul bu ko laaj bisub keroog ku si ñaam nga suukar ak lëf ci xaalis dal di daw dellu sa kër. ba tax na caravane de la paix di journée boobu nga xamante ni si dañ ciy marche jëmale ci li nga xamante ni si moom mooy jàmm jëm ci Sénégal jàmm jëm ci diine jàmm jëm ci Ndar ak lépp lu wër Ndar ñoo ngi ci woo képp kuy taalibe yi képp kuy safoo Serigne Sidi Mbacke borom xaas ak képp ku diine ñor képp ku bëgg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul jàmm nekk loo xamante ni si képp ku ko amul yaakaar naa ni sa dund leen ci soxla yépp doo ko am ba tax na Serigne Sidi Mbacke borom xaas di woo le 5 septembre képp ku nekk ci France Maroc woon ba jëkk te naan nu xool leen Serigne Touba da ngeen ko ñàkk. caravane bi nag nii rek lay tëddee le 5 septembre dañuy départ fi nga xamante ni si moom mooy hydrobase suñ jógee hydrobase daal di jaar géej Ndar suñu jógee géej Ndar daal di jaar fi nga xam ni mooy kër Soxna Kuri mi nekk maam ci Serigne Sidi Mbacke borom xaas suñu jógee foofu nag mbokk yi daal di jaar kër Soxna Sumbe buñ jógee kër Soxna Sumbe daal di jaar fi nga xamante ni si mooy kër Soxna Fama Gueye jaar ci daara ja safonte ak mbokki taalibe yi ak ndonga yi fa nekk jaar sanc ba daal di jaar na fi nga xamante ni si mooy kër Banda Sène buñ fa jógee nag daal di jaar fi nga xamante ni si moom mooy maison d'arrêt bi nga xamante ni si ña fa dugg seen coobare dugal leen fa sëriñ bi ñaanal leen saafonte ak ñoom wan leen ni sëriñ Bamba Khadim Rassoul julli woon na ñaari rakk fii ci Ndar buñ jógee foofu nag daal di jaar fi nga xamante ni si mooy kër Soxna Awa Mbub suñ fa jógee daal di jaar Rue de France daal di wàcc fi nga xamante ni si moom mooy gouvernance sëñ bi julli fa ñaari rakk suñ jógee foofu nag daal di dem fi nga xamante ni si mooy kër sëriñ Abdoulaye Niang géwalu sëriñ Touba Khadim Rassoul yàlla na yàlla guddal fanam buñ fa jógee nag daal di dem Léona foofa nag nga xamante ni si fa la ñu jeexalee li nga xamante ni si moom mooy caravane de la paix daal di def bernde yi daal di saafonte ak askan bi buñ fa toogee rek ba guddi ci lañu amal li nga xamante ni si moom mooy cant yu mag yooyu jëmale ko fajar adduna bi yëpp dana war a xam ni Serigne Bamba amul moroom adduna bi yëpp war a xam ni Serigne Bamba julli woon na ñaari rakk fii ci Ndar ngir li nga xamante ni si sauver diine l'islam kon jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul jaarama Serigne Sidi Mbacke borom xaas ku si ñaam nga suukar ak lëf ci xaalis dal di daw dellu sa kër sa diine de so àndandoog sa ngor gaab nga naa si ña du tee man ma dellu kër gaab ku dem sa kër baag xam na ngay def si ña ci fii du yàq foofa sunu jëf te naan Serigne Touba yow yaa